so li ma ñaan sama yeneen sœurs yi ak groupe boobu was ministre de la république yëpp ñoo ngi fa ak DG yi dama leen di ñaanaat yéen tamit sama njaboot mu ngeen njabootoo ma bokk ci seen njaboot yéeneen ñu bokk ndey ak baay ngeen nekk sama famille pour le moment bu leen nee défaite j'aime pas ce mot. On a gagné bàyyi leen wax dañoo daanu wala dañoo duma c'est pas le moment ci lu ñu nekk nii xare la ku nekk na ci teg bakkanam que on a gagné bu ñu jëloon paaka ak jaasi ak bal pistolet tiimal la ko ci sa tàmp neen on a gagné ñu rey la mais neen on a gagné man loolu laa gëm. Il faut pas être des défaitistes kat lii dañoo lii dañuy daanu élection amul foo dul daanu mais on a la majorité amul tey benn taxawaay bu ñu war a taxaw lu dul Mimi Touré nu mu taxawee tey loolu laa gëm ni Mimi Touré taxawee ne on a gagné kenn ku nekk muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw surtout ñun jigéen ñi nañu def comme moom on a gagné. yéen démb est-ce que xool ngeen kanamu Mimi Touré bi est-ce que vous avez bien regardé cette dame notre sœur notre maman notre tata suñu umpaañ suñu tante suñu maam xool leen Mimi Touré kanam bi ngeen xool ni ma xoolee photo président Macky Sall bi ku nekk war a takkaayu ne tey jii comme Mimi Touré laay taxawee ñu taxaw parce que moom ba muy dem di campagne yi ku nekk taxaw na am fierté ci moom kon tamit moo ngi continuer di xare te tey la xare bi neex ngeen taxaw ñëpp ne on a gagné amul leneen lu ñuy lijjanti bu sa sekk bu ñu paree nañu wax lan moo tax ñu daanu. loolu nëpp interne la ñun Sénégal dañoo tàmm sutura bu ñu paree man kenn ñëpp xam nañ ma kala mooy yaani mbaroo di nani no ungoo man képp ku ma xam na ne gay na njaay laa duma dellu ginnaaw man maa dàq wax luy saf ak luy metti parce que ba ma koy wax kenn waxul ba may wax di wax lii tey ñu dal ñu kenn waxul ñëpp dañoo ne damaa bëri histoire damaa bëri wax frustré la mais c'est pas le moment en nekk tey la xeex bi di war a tàmbali ni ñu génnee woon Ablaye Wade palais xeex ak moom ba jël pouvoir bi tey ji arme boobu courage boobu détermination boobu na ëpp on a gagné on a la majorité à l'Assemblée nationale point man investiruñu ku ma bokkal investiruñu sama doom sama takkadee sax du génn Assemblée nationale mais nañu taxaw ñu xeex man Rougui Bousso loolu laa gëm li ma jot a am ci àdduna nguur may ma ko rayante moo ma ko may ak détermination yàlla def ci loxoom boo taxawee nga ne temm yàlla taxaw ne na temm borom càq du xeex ak borom baatu kese tey ñun ñoo yor càq bi mais kuy téye ci càq bi du nangu càqam dem tey ji détermination boobu la ñu am ñoom lu ñu bëggee jël càq bi rek ñun nañu am fulla ak fayda noonu téye ko parce que xam nañu nan la ñu def ba am ko loolu laa gëmuma leneen te bu fi kenn waxati waxu defet fii ku ko fi wax dinaa la génnee groupe bi que ça soit clair on a gagné levez-vous bu leen sëngeem bu leen sëgg bu leen randu bu leen dellu ginnaaw on a gagné amul leneen depuis ci suba ba tey ay autorité ñoo ngi may woo nee ma langage bi nga tenir bu ko dindi wax ko ñëpp nañ ko def dugg leen ci réseaux sociaux yi bu sa sekk boo mënul bind munoo def live jëlal sa vidéo Macky dolli ñu bi nga woy nga duggal ko nga wone ko keneen bu dee Mickey la mën ñoom Rama Aada ñoo ngi rayante ci réseaux sociaux yi maa ngi leen di gis ñoom Guma Macky ñoom Madamar groupe bi ñu bëri maa ngi leen di gis ñoo ngi def seen mënin yéen tey mi génn leen bu leen wax dañoo pertement am na mais c'est pas le moment xam nga lan moo am tey jii lan mooy priorité on a gagné nañu jiitu conseil constitutionnel nañu jiitu les électeurs nañu jiitu population bi nañu jiitu l'opinion publique nañu jiitu même ñu ñuy manipuler nañu leen jiitu que on a gagné mbir mi foofu kese la amul